bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa man istafa. mbokk yi dellusiwaat nanu te suñu jotaay bi ñuy jàngat xasiid ak sëriñ Tuubaa gi radiyallahu anhu di xasiid ak arraiyatu muy qalbi lahu fi itaabil jismi. tey mooy sunu ñetteelub daje insha allahu rabbi. biñ fi mujj a bàyyi ko sëñ Tuubaa mi ngi doon nettali waxtaan woo xam ne dafa mel ne day dox diggante xol bi ak yaram wi. ku ne xam na ne buñ nee xol ñu ngi ci jublu ruux. ci ahlu tasawuf dañuy gis ne ruux dafa nekk loo xam ne lu sell la te it noonu la demee te waxtu wu jot ruux day bëgg lu baax di bëgg a yëkkatiku ngir bëgg am daraja yu kawe ngir bëgg a gën a jege yàlla. mu mel ne nag dafa wuuteeg jëmmi yaram moom dañ ko bind ci suuf mu nekk loo xam ne lu tàyyel la lu bëgg nooflaay la. moo tax sëriñ bi di waxe noonu di wax ne jëmmi ruux gi te mooy xol bi moom mi ngi soññ yaram bi bëgg a yëkkati pëstéefam mu gën a jëm kaw jëm ca yoonu yàlla, waaye yaram bi daal mi ngi ne dégg rek fi mu nekk dafa mel ne mënta jóg ngir wéye ndigal lool yi xol bi di sàkku ci moom. boroom daaliya waxoon na lu mel noona ndeysaan. kon tey ñoo ngi tàmbalee ci fi sëriñ bi waxe ne yalumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabalin bi izni rabbiya wal mahbuusu mibraaru. sëñ Tuubaa nee na yalumuhu dana ko yedd moom xol bi dana yedd yaram bi. wa huwa te fekk moom yaram bi kat fii qahrin mi ngi nekk ci ak noteel wa fii kabalin ak ci ab jéng dañ ko yeew bi isni rabbiya ci coobarey saa boroom wal mahbuusu ku ñu tëj nag mibraarun ab toppaakanu ndigal la xad aaqa gàllankoor na jismi ya sama yaram bi da ngay wàcc ci suuf daa ne taswiifun ak niigal mooy niigi wa israarun ak nuur ci bàkkaar gàllankoor na ko amma walif la nga xam ne alxalbu xol ba yatlubuhu mi ngi koy sàkku minal manaaxibi ci ay daraja yu kawe. sëriñ bi nee na xol bi daal ak ruu gi mi ngi yedd yaram bi rek mi ngi yedd yaram bi naa ko ñëwal ñu dem ngir wuti ngëneel yu màgg ya. waaye ndeysaan yaram bi dafa mel ne dafa nekk ci ak noteel daa mel ne kat moom dañ koo tëj dañ koo jéng ba tax mënta wuy ji. te ku ne xam ne kuñ tëj dafa amul pexe ku ñu tëj dafa amul pexe looloo tax. waaye bu fekkee soob na saa borom day ci kàttanul yàlla xëy na mën naa dem ba génn ca jafe-jafe yooyee mu nekk. mu baamuwaat ne sama yaram bi day ñaar ñoo ko gàllankoor li ko xol bi di woo xol bi mi ngi koy woo jëme ko ci ay manaaxib ay daraja yu kawe ay jikko yu rafet, waaye yaram bi mënta dem ndax ñaar ñoo ko gàllankoor. bu njëkk bi mooy ay ak néeg mooy bu tayee ma def ko dinaa xaar bu suba dinaa xaar ba ngoon nangam li nga war a def nga di ko néegal di xaar naa xaar ba heure bi naa xaar ba guddi lay gën a féex naa xaar ba nangam. loola day xam nga ne moom tabarkàlla loolu day xaw a doy waar. ak lan mu ne ak nuur ci bàkkaar israar mooy def bàkkaar boo liggéey nga defaat ko nee na ñaar yooyu ñoo gàllankoor yaram bi ba mënta wuy ji xol bi ci xol bi lim koy woo ngir am ay jikko yu rafet ak ngir làmbaayoo ay manaaxib ay daraja yu kawe. lii nag ak toroxlu la wa illaa sëriñ bi moom radiyallahu anhu tabarkàlla nee na lam anxu maalam yufidi man musumaa jublu sax lu amul njariñ waxumaak di ko def musumaa jublu sax lu amul njariñ. mu ne fal yow ma tey jii nag wajjahtu jëmale naa wacci sama jëmm jépp taa'iban di aji tuub abadan faw lillaahi jëm ca yàlla tawbata man tuubu koo xam ne addnaahu jegeñeel na ko xafaarun yàlla mi ab jéggalaakat yàlla miy jéggalekat. mu daal ne war a xafaaru woo naa la yow yàlla miy jéggalekat bi xafaar mooy ki ko baaxoo def siira mubaalaxa yow mi nga xam da ngay jéggale nit ki def bàkkaar nga di ko jéggal loolu mooy xafaar. lighfir zunubi yàlla nag ma jéggal saay bàkkaar waf ko kanta yàlla na nga dajj yàlla na nga dindi kabali sama jéng bii nga xam ne moo tëj sama yaram bi ba tax mënta wuyu ji xol bi man ci barkeb sang ba nga xamee ne alaya war na ma
aarun gàcce li tarki ngir bàyyi gi ma bàyyi zawarahu ak ziyaareem ndeysaan mu ne tey jii day jël naa sama lépp jébbal ko yàlla saa borom subhanahu wa taala jëm ca moom di tuub nag la ma njëkkoon a nekk te du noona tuub goo xam ne xam naa ne dina ma jegeel yàlla saa borom subhanahu wa taala mu ne suñ borom yow mi nga xamee ne yaa baax ba nit ki dalay tooñ di la tooñ nga jéggal ko mu tooñaat la nga jéggal ko yow mi wax ci alxuraan ne laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian bu leen naagu ci sama yërmande man bàkkaar yépp laay jéggale yow mi ne wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dalluun kenn du naagu ci sama yërmande man yàlla xanaa lu dul ku sànk ku réer rek kon nag yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma jéggal saay bàkkaar te tënk bii lii tënk ma li nga xam ne moo tënk yaram bi ba mënta wuy ji xol bi mënta topp roogi ci lam koy wooy loolu yàlla na nga ko dagg lépp lu dox sama digganteeg yow rek yàlla na nga dajje loola loolu nag maa ngi la koy ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne ndeysaan ñàkk gi ma ko ñàkk a dem ziyaare ji day am naa ci kersa ndeysaan bi man alayya li tarki zawrahu aaru am naa gàcce lool ci ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ku ne xam ne sëñ Tuubaa doon na waaja dem Màkka boo jàngee irwaa'un nadim min azbi hubbil xadim da nga ko ja fekk bi mu ñëwee Tuubaa tabarakàlla ci ak mujjëm ci Tuubaa doon na waaj ba am naar bu mu waxoon ne ko waajal dañuy ànd far yàlla dogal tubaab bi xew-xew yooyu daal di xew ba ci la demee ci tukki bi ndeysaan waaye nag suñu borom ci ak mbaaxam moo ko nangul ak ajam ci xolam nee na xajji bi qalbi taqabbal waqfi nii xataan wal tamxu shayni wa kammil nii bi ma zaana ca wala xad karam naa sama aj naa ci sama xol te yàlla nangul na ma ko nee na tamit razaqtani alxajja tayyan anta muqtadirun maa aljiwaari wa zawrin fii ka yàllaahu siyaare ji naa yonent bi dëkk ak moom waaye yàlla defal na ma ak aj tamit loolu rek ci wàllu baatin la tayyan dañ ma ko taxañal rek tayyan kon yàlla defal na ko loolu waaye nee na siyaare ji ma ko ñàkk siyaare am naa ci gàcca ndeysaan bi man waaw ci barkeb sang boobu nga xam ne yu xaatibu nii mi ngi wàqanteeg man fii zawri rawdatihi ci ziyaare barabam ba kan mooy wàqanteeg yow mu ne baytaani mooy faa'il ji waaw mooy faa'il ji mooy juge bi ndeysaan baytaani ñaari bayit min xawli man yoo xam ne ñi ngi bàyyi koo ci waxi koo xam ne ammaarun ab diglekat la bil urfi ci lu baax nga ne ko ñaari bayit de mooy lan mu ne bu njëkk ba mooy dafa wax ne zur na nga siyaare man tuhibbu ka nga sopp wa in shattat ak donte soree na bi nga ceew addaaru kër ga waxaala te digale min doonihi sa digganteeg moom shahlun joor mooy suufu joor su naqare dox wa aw aarub ak ay montagne lu kekke loo xam ne neexut a jéggi newaat laa yam na an naka bu mu la tere mukk bu'dun ab sori waay képp min ziyaaratihi ci ak siyaareem innal muhibba naka ajo sopp ja zawaarun ab siyaare waa kon la mooy dafay dem ak a demaat li man ñeel ka nga xam ne yahwaahu dana ko sopp Sëñ Tuubaa nee na maa ngi lay ñaan yàlla nga jéggal ma ci barkeb sang bii nga xamee ne am na ñaari bayit yoo xam ne kaka waxoon xam naa kuy digle lu baax la ñaari bayit yooyu dafa mel ne rek man lay waxal ñaari bayit yooyu mi ngi may woo ngir ma dem siyaara ji raw barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñaari bayit yi Sëñ Tuubaa du waxi Sëñ Tuubaa am na ko wax bu yàgg defe naa sax waxewu ko woon nii dafa waxoon ne zur man hawayta la waxoon zur man hawayta wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi xujubun la waxoon wa astaaru xujubun wa astaaru ndeysaan kon nee na ñaari bayit yooyu kaka waxoon ku mën a digle lu baax la waaye dafa mel ne rek man lay léebu dafa mel ne ñaari bayit yooyu daal man lay waxal naan ma yow daal war ngaa dem siyaare ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari bayit lu mu wax mu ne ñaari bayit dafa waxoon ne ki nga xam ne da nga koo sopp lu seen diggante sore na nga dem di ko siyaare ak donte sax sa digganteeg moom day suuf su nooy soo xam ne désert boo xam ne mënee su koo dox na nga fexe ba jéggi désert bi dem siyaare ji ko donte ay tund la ak i xur ak i montagne yu dëgër suuf su naqaree dox na nga fexe ba jéggi loola dem siyaare ji ko moom daal ci gàttal ab soriwaay bu mu dox sa digganteeg ki nga sopp ba tax mukk nga def ko muy ngànt déedéet loolu boo ko def muy ngànt ndax ki bëgg nit daal bokk na ci lay wane cofeel ka di ko dundal mooy muy dem di ko siyaara ndeysaan nee na ñaari bay di dafa mel ne man lay waxal rek naan ma yow daal comme ni nga bëggee yonant bi war ngaa dem ziyaara ji ko waaye wax naa la léegi ngànt li mu amoon ak it nag ni ko yàlla defale ak ziyaara ci ginnaaw bi mu ne ilayka xat tubtu mooy xat tubtu tuub naa ilayka jëm ci yow yàlla min xawli ci saay wax wa min amali ak ci sama jëf
wa min jamii la si ak ci mboolem la nga xam ne xat kuntu nekkoon naa axtaaru daan ko tànnal saa bopp wajjahtu jëmale naa wacci sama jëm ak sama lépp ilayka jëm ci yow yàlla al yawma tey jii multamisan mbiru mu may aji sàkku min ka ci yow yàlla at tajaawusa njéggal ga amma walif lépp loo xam ne aaba ayibal na awzaaroon te ay bàkkaar rek la nag te ay bàkkaar rek la mu ne waat wajjahtu jëmale naa wacci sama jëmm ilayka jëm ci yow yàlla al yawma tey jii murtajiyan mbir mu may aji yaakaar kaw nii sama nekk man Sëñ Tuubaa la day ka fa yow kaman niki ña nga xam ne xajjoo aj nañ màkka waman ak ña nga xam ne zaaroo siyaare ji dañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tey jii de suñu borom maa ngi tuub lépp lu ma wax tadu noona wala lu ma jëf tadu noona wala boog la ma daa tànnal saa bopp ahlu tasawuf dañuy gis ne ab jaam wërta tànnal boppam yàlla ko war a tànnal moo tax boo demee ba ca mujj xasida gi da nga dégg sëriñ bi naan an laa azala la si lixtaara axtaaru maa ngi lay ñaan bu ma dañ mukk di tànnal li nga ma tànnal bu ma tànnalati saa bopp ne ko la ma daa tànnal saa bopp te damaa waroon a déglu ba nga tànnal ma loola maa ngi koy tuub ak lépp lu ma wax taddu noona ak lu ma jëf taddu noona loola leeral naa ñoom seen xeeti wax yi xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin li ñu tudde bàkkaar yow boo ko amoon waliyu ngay doon dara ju rëy lay doon ci yow mu ne suñ boroom jëmale naa sama jëmb ak sama lépp tey sàkku nag nga jéggal ma ci sikk-sikk yi nga xam ne moo ma gaar te sikk-sikk yooyu ay bàkkaar rek la suñ boroom jëmale naa sama jëmm ak sama lépp tey jii may sàkku nga defal ma yor darajee ku aji màkka ak darajee ku siyaare ji yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ñi nga xam ne aje nañ màkka aj gu rafet dem siyaare ji yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu day am naa gàllankoor ba mënuma ko waaye maa ngi lay ñaan nga dugal ma ca ñooña nga jox ma tuyaaba jooja ndeysaan mu ne ko hab lii yàlla nag ma may bi fadlika ci sax mbaax yaa wahaabu yow mayekat bi yaa maliki yow sama boroom sama buur yow ki ma moom nang ma may kaw nii sama nekk la day ka fa yow kaman ni ki ka nga xam ne zawwaanu ab siyaare waa kon la ñeel barabu yonante ba bir ruuxi ca ruuga waaw suñ boroom maa ngi lay ñaan ci sa mbaax gi yàlla nag ma defal fi yow bu dee ci nit ñi moom sama jëmm moom ajiwut waaye bu dee ci ruux ak ci baatin nag ma defal ma mel ne koo xam ne dem na ziyaare ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ci ak ruux lay doon loola nee naa la léegi nee na yàlla nangul na ko ndax razaqtani la wax ci ik fi nii yaa ma wërsëgal razaqtani al hajja yaa ma wërsëgal ma aji ndeysaan lii lépp maa ngi la koy ñaan ci darajee kan mu ne bijaahi man ci darajee sang bu baax boobee nga xam ne xaysuma saadaatu foo xamee ne sang yu baax ya xaaraba hum waaye dafa bëri nag ñoo xam ne xaaraba huu lañ bind xaaraba hum nag laa gën a jàpp te it mooy gën a jub ci maanaa mi ci kem sama xam-xam wala kem sama xam-xam bu néew a néew a néew teew téere bi mu bind téere bii ma tiim xaaraba huu la bind waaye xaaraba hum ndax assaadaatu xaaraba hum waaw xaysuma saadaatu foo xamee ne sang yu baaxee xaarabahum jegante na ak ñoom moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam samsun day mel ne ab jant boo xam ne tuqaaribuhaa dafa jeganteeg moom fi sahwi ca wuri ga maanaam ca naaju tàng wa aqmaarun ay weer aw wala bàyyil misaal moom ma jox la meneen annahu naka moom yonante bi daal indahum fa ñoom gaa yu baax ya fii maa ca la nga xam ne yaraa dana ko gis basarun ab gis wala gisu bët bahrun géej la xawaa layhi goo xam ne nekk na ci ay wetam abaarun ay teen wa anhaarun ak ay dex nee na maa ngi lay ñaan li ma wax ci daraja yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne sang yu baax yi day luñ baax luñ bari bari ay ngëneel boo jëlee mbaaxook yonante bi nga jegeele leen ko waaw mbaaxook yonante bi nga jegale ko ak seen baax yooyee nee na xaaral ma jox la misaal nu muy mel day mel ni ab jant boo xam ne dafa nekk ci digg bëccëg ne dang amul benn niir bu koy gàllankoor su ay weer nekk ca digg bëccëg ga ndax danañ gis weer ya déedéet waa fi ne weer yi bu digg bëccëgee weer yi dana fi nekk de waaye leeraayu jant bi moo koy làq ñu bàyyi xel ne weer wi amut ak leera maanaam weer wi amut leer googu ngay gis léeg-léeg bu weer wi amee fukki guddi ak ñett ak ñeent jàpp juróom muy leer naññ loola ci jant bi la koy jëlee waaye jëmmi weer wi moom amut ak leer kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jant bi gaa yu baax yi ñooy weer yi saa yu jant bi nag feeñee gaa yu baax yi seenug leer kenn du ko gisati loolu la bëgg a wax mu ne kooku day saa yoo ko dendalee gaa yu baax yi day mel ne jant boo xam ne da nga koo dendaleeg ay weer doo gisati weer ya mu ne wala boog ma jox la meneen misaal neel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko méngalee gaa yu baax yi daal ci li bët mën a gis li xel mën a xalaat dafa mel ne ak géej goo xam ne ci wetu géej gi ay teen dañ faa nekk ak i dex ku ne xam ne day géej ga la mu yar ca ndox mën naa duyal teen yi ba ñu fees mu duyal dex gi ba dex gi fees te dara du ca manqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy misaalam ak nit ñu baax ña te weesu na lool sax buñ nee nit ñu baax ña nag wàllu yi yeeg saxaaba yeeg
xutbu yeeg ba ci yonante yi ñoom ñëpp dañuy duggaale ci biir ku ci nekk sag mbaax bu mbaaxu ko yonante bi génnee rek sag mbaax kenn du ko gisati. nee na mi ngi lay jox beneen misaal de yeneen ñaari misaal lil badri weer wi de am na nuurun azimun leer gu rëy waaw lil badri ñeel na weer wi noonu la ko doo ngay firee nuurun azimun leer gu màgg yustanaaru boo xam ne def na sàkkoo leerloo bi ci moom lakin waaye ida lam yakun ndéem nekkut li samsi di ñeel jant bi ishaarun ak feeñ lil xas bi ñeel na bantub gi taxit tuulun ab guddaay la daa aynin fa bët nasaran boo xam ne xool na lëxoo ñeel ko moom bant bi bantu gi tax ba lakin waaye isaa lam tan buta mooy ndéem saxut asjaarun ay garab xawlahoo fa peggam ba ba tey mi ngi ci yonante bi de ni mu lay misaale yonante bi ak gaa yu baax yi mu ne yonante bi salaahu salaam xam nga ne day weer am na ak leer goo xam ne manes na cee niitu rawatina guddi yi ma la waxoon am fukki guddi ak ñett ak ñeent day leer naññi nga xam ne bari ana fooy dem jëru nga yor ab làmp waaye nee na leeraay boobu bu ñu ko waxee nag daa fekk jant fenkut bu jant xasee ba fenk wax dëgg yàlla kenn du tuddati leeru weer wax nee na bantub gi taxit léeg-léeg mën naa gudd lool ñu naan bantu gi tax bii de gudd na lool waaye day fekk nag ca wet ga fañ koy tagge day fekk nag garab saxu fa ndax garab gi nga xam ne moo tiim gattax bi kat bu ñu wax am njoolaay moom garab gi taxut ñuy wax waaw bu ñu jëlee bant bi samp ko ci wetu garab gi bant bi du feeñati rawatina nag nga xam naa bu dee yonante bi moom garabu filaaw yooyu wala garabu tàndarma yu gudd yooyu lay doon kooka nag boo sambee ab bantub gi tax guddaayu bantu gi tax ba kenn du ko gisati lii lépp li mu la bëgg a wax mooy lan mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam doo ko dendale kenn defe naa boo dee ba ci kanam dana wax falaa taxiisu bna abdullahi bil fudala doomi abdullahi jii di muhammad bu leen ko jéem a tëkkalee gaa yu baax yi bu ko kenn def loolu du waxi nit sax yonante bi kenn du ko tëkkale kenn ak ku mën a doon ku ñu ko tëkkaleel rek kooka wax dëgg yàlla yaa ngi koy xeeblu yaa ngi koy xeeblu sëñ Tuubaa nee na laqad maana man zanna al muqaffa muhammadan yuhaaki walidan qad mada aw sa yuladu nee na wallahi ki defe ne yonante bi dana yem ak kenn moo xam ña jàlloon moo xam ñuy ñëw nee na kooka day nar na wax na lu du dëgg kooka wax na lu du dëgg am na fu mu waxee ne man zanna anna al mustafa wala anna al muntaxa mislul wara fa huwa gumrun qalbuhu ma nuwira nee na ku defe ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam am na kenn ku mu yem ak ci mbindee fi kooku ab dof la tey toq leer yàlla joxu ko ci ab xolam waaw kon yonante bi du ay caaxaan moom leneen la wallahu a'lam